dereeti wasin yow jigéen ki fa inin xataa neem dog na mooy arrêté damul xay di dereeti mbërëk wan nifaasi ak wasin wa qablal fajri njëkk fajar ga wala bi laxzatin ak donte ci gendikura wajaba war na alayha ci moom sawmu dalikal yawmi woor boobale bis mu ne bu dee dereeti reegal ji nag wala dereeti wasin wi kum ci mënti doon bu dee dafa arrêté ana gan avant fajar waaw bu dee dafa jeex daal avant fajar nga xam ne jeex na moom dereeti wasin wi wala dereeti reegal bu mu ci mënti doon doonte ne ay seconde wala ay minute la sax avant maanaa téewul bis booba war nga koo woor waaw doonte ne 10 minutes wala 15 minutes wala 1 minute moo des ci fajar nga yëg ne sa deret reegal jeex na wala sa deret wasin suur booba war nga koo woor waaw wala walam taxsil ak donte sanguwut illaa bandal fajiri dara ci gannaaw fajar ak donte ne sax moom booba donte ne gannaaw fajar gi lay sangu it waaw xam nga pour nga sangu faaw deret ji bu setee set gi mu set rek dana waral nga woor bis boobee bu dee avant fajar la heure ba nga sangu moom kenn du ko xool donte ne gannaaw fajar gi nga sangu it loola moom kenn maanaa loola du yàqul dara waaw sangu nga ak sanguwoo kenn du ko xool waaw du ceegi ne léegi daal li ñuy xool mooy deret ji avant fajar jeex na wala jeexut bu dee jeex na ñu la wooral même boo sangoogul waaw moo tax mu naan ak donte ne sax après fajar la sangu mais deret ji moom gannaaw ba jeexoon na avant fajar waa war a woor bis boobu wa tuxaadu def na baamu niyatu yéene ja isan xataaneem dog na at tataabu mu toftalooga bil maradi ci tawat wal xaydi ak mbërëk wal nifaasi ak wasin wa sibni daalika ak yu nuróog yooyu bu dee ne koor gi danga yéene woon ca suur ba njëkk ba ne fas yéene na maa woor weer wi yépp yàlla def nga dem ba ca digg ba nga tawat daal di dakk daal di arrêté wala nga gis deret reegal daal di arrêté wala nga di gis dereti wasin daal di arrêté wala sam xel demoon nga doxoon ci diggante bi daal di arrêté wala daal ngànt amoon nga ngànt ba tax nga arrêté booy ñëwaat dangay yéenewaat waaw booy ñëwaat booy tàmbaliwaat dangay yéenewaat ne fas yéene na maa woor li des ci koor gi waaw parce que yéene ci njëkk ja moom la li daal na koy dagg moo tax wa min suróoti si xati saw mi bokk na ci sàrti wéru koor alaqulu xel waaw xel am xel bokk na sàrt yi tax koor gi wér nga am xel nga xam ne fa man képp koo xam ne laa àq la déet xel la xoo di ko ñeel kal majnuuni mel ni ko ab dof wala ma ko maa ak ku ñu xamal alayhi ci moom laa yasixu du wér minhu ci moom asawmu koor fii tilkal xaalati ci boobale tolluwaay boobale situation koo xam ne amut xel ab dof la wala dafa xëm wala dafa màndi daal xel ma dem na daal dafa crise xel ma daal nekku fa nee na si xaala boobu mu nekk noonu maanaam situation boobu noonu li feeg dañut mënta woor bu ko wooree koor ga du baax waaw bu wooree koor ga du baax même bu xëyoon yéene lekkul naanul jaxasoowut ba jant bi so waaye nag ënta xelam moom bu waa xel bu waa koor ga baaxul waaw koor ga du wér parce que dafa bokk ci sart yi tax koor gi wér nga am xel waaw xam nga ko amul xel moom lu ko neex lay def mën naa naan ba man di dégg nga maam te du yëg ne naan waaye jibu dana war a alal majnuuni ci ab dof
isa aada neem dellusi na ilayhi ci moom aqalu af xelam wala ba'da sinina ak donte ci gannaaw ay at la kasiratu yaa ji bëri an yaqdiya mu fay maa la nga xam ne faat na ko mina sawmi ci koor fii xaali jununihi ca jamonoy ndofam ga ci waxtu ndofam ga loolu moom dana metti waaw nee na ki nga xam ne am xelam dafa demoon donte gannaaw ay at la donte gannaaw ay at la après am xelam daal di ñëw par exemple ki nga xam ne dafa dof xam nga léegi kooku du woor yàlla def ñu daat koy faj fekk na dof gi ay at la woon mat na juróomi at nee na ñu daat koy faj ba mu wér jamono yooye mu dofoon nee na maanaa lam ca waroon a wóor yépp da koy fay waaw lam ca waroon a wóor yépp da koy fay kon bu doon juróomi at la doxoon war naa fay juróomi ramadaan bu nekk 30 jours loolu moom dana metti waaye xam nga fay moom noo ko mën rek noonu nga koy defee waaw noo ko mën rek noonu nga koy defee boo neexee nga woor dégg nga weer wu ne juróomi fan loolu boo ko defee bu yàggee dana jeex parce que yaakaar naa boo doon def weer wu ne juróomi fan léegi loolu at mi dafay nekk ñaari weer waaw at mi da nga woor ñaari weer nga xam ne kon at mi yow léegi woor nga ci ñaari at loolu boo ko defee ñetti at mu jeex du ko mat sax wa misloo am kemam la al muxma ku ñu xamal alayhi ci moom al muxma alayhi mooy koo xam ne dafa xam rek dafa muur isaa afaaxa neem xiqi na mooy dem na ba ximmaliku afaaxa mooy ximmaliku ne dafa xamoon saa yu ximmalikoo it noona la jamonoy xam ga la ko ca faatoon lépp nee na war na koo fay waaw wa min suróoti sixati sawmi bokk na ci sarti wéru koor tarkul jimaahi bàyyi booloo wal akali ak lekk wa sur bi ak naan bokk na ci sart yi tax koor gi wér nga bañ a jaxasoog jigéen ci bëccëgug weeru koor wala ci bëccëgug koor ga parce que moom muy weeru koor ak muy keneen koor a ci yam waaw que loolu moom mat naa leeral muy sart yi ñuy wax moom kooru weeru koor ak beneen koor a ci yam waroo jaxasoo waroo lekk waroo naan nga xam ne fa man faala ku def loolu fii nahaari ramadaana ci bëccëgug weeru koor min zalik ci loolu yi fa man faala ku def fii nahaari ramadaan ci bëccëgug weeru koor min zalik ci loolu yi mu taxam mi dandi aji tey min xayri taawilin ci lu taawil qaribun bu aji jege wala jeexrin du ceegi ne ak réer faala yi war na ko alxadaaw fay wal kafaaratu ak kafaara koo xam ne ci bëccëgug weeru koor dafa lekk wala mu naan wala mu jaxasoo ak jigéen te moo ko tey te indiwut lay wu dëgër wuñ mën a nangu lu ñuy wax taawil xarib dafa am lu ñuy wax taawil xarib am taawil baayit bu boobaa kon dañ naan ko bis boobee nga jaxasoo wala nga lekk wala nga tànnaan te tay ko danga koy fay mu ne waaw ñu ne ko téewul dangay kafaara waaw danga koy fay ba pare téewul dangay kafaara taawilu xar yépp mooy moom bi mu lekkee wala mu naan wala mu jaxasoo maanaam ñàkk koor gi
dafa am fu mu ko teg te foofee mu ko teg daal xel nangu na ko wala mu réere woon ko nga dafa xamul boobaa dañ naan ko da ngay fay rek par exemple nee na boo gisee ci saraa bi mi ngi naan mu mel ne par exemple ki nga xam dafa tukki boo xam ne matut distance bu ñu war a wàññee moom mu dégg ne kuy tukki rek jëru ngay woor moom dafa dégg loolu te fekk na booy tukki daa am distance boo xam ne bu ko tukki bi tollee fi ngay dem bu ko soree ci lañ naan la bu la neexee doo woor moom nag daa dégg ñu naan kuy tukki bu la neexee bañ a woor rek moom muy tukki par exemple jóge Dakar pour dem Thiès mu ne léegi du ma woor fekk na demewul noonu mu daal di